Assalamualaikum warahmatullah yeen bokki jullit yi ci aduna yab man Abdou Barham Medina Baye Kaffrine ma len de nuyu bëgg joxe dërsu ci ittey Baye Cissé Lamine mo dik ne ma comme nafi la ren du am dërsu yi nga daan joxe ci mbolo yi ñepp da ci jëriñu dañ bëgg nga dañu ko wax ci WhatsApp su ko defee ñu tas ko ci internet bi ñi ci daan jëriñu ñëpp da ci jëriñu donte jataay bi amut mu ne ko loolu xalaat bu rafet la ndax yonent bi nee na li may wax tasaare leen ko donte benn aya nga ci mën a takk wala benn hadiis tasaare ko kon loolu mu ne ko maa ngi sant yàlla bi ma boole xale yoo xam ne xam-xam ak njub moo nekk ci seen xel yi waaye mbiram adduna musique ak yooyu nekk maa ngi sant yàlla mi ma may boole xale yu demee noonu xale boobu nag ku jub la ku déggoog man la te njub rek tax mu déggoog man de du dara lu ma defal waaye maa ngi koy ñaan nag mu xam lu ma defal waaye njub gu ma xam ci moom moo tax bi ma santee ma taxaw ci mu ne nag ñu leen waxtaan ci weeru koor wi weeru koor nag balaa ñuy waxtaan ci weeru koor ñetti maqaama la xamal la ngëne li ci yonent bi wax xamal la hit nag soo dëngoo li yonent bi aaya ci weeru koor nga def ko xay wacane xamal la weeru koor mooy kan xamal la nag nan ngay def ba jot ngërmandeel yàlla lool yooyu bokk na ci liñ war a joxe insha allahu ma ne ko nag du ma am jot ak bët bu set ma def ko waaye daal ñetti fan yu ne man ngay ñëw ma def dërsu nga tasaare ko li ñuy jëkke nag mooy gan suy ñëw te gan nga amee njëriñ te foor waaye nag ànd naag lor goo xam ne soo ko bëgg a doxadal yow mu doo ko man waaye lor ya dana wàcc ci yow bon dañ la war a xamal gan googu ba xam yow ima sakiran wa ima kafuran ndax yoonu soo xàggee ne alhamdulilah ngay jël wala yoonu soo xàggee ne way yaay su ma yëgoon du ma ko def moo tax ba yonent bi ne li ngeen jëkk joxe mooy yonent bi nee na ku bég ci dikku weeru koor sa yaram xaraam na safara bon nag maa ngi dénk jullit yi bu kenn naan weeru kooru fitna la weeru sonn la weeru jaaxle la kon juyoo nga ak yonent bi lu mu wax moomu weeru xettali la ko tuddee weeru muñ la ko tuddee weeru jopp yàlla la ko tuddee kon nañ ànd ak yonent bi ci waxam jooju yonent bi ne weeru koor bu su xamoon suma xeet wi li ne ci weeru koor dana ngéeju mu nekk xat ndek tiyaabo yi nga xamee ne moo ca nekk bokk na ci li yonent bi wax loolu xormaal ko gis na ñaari nit ci téere kii tudd Muhammad daanu julli ànd ak mooy yàlla gu ne fa koy def waaye bu weeru koor dikkee mu xotti yëre de ko sol de jàpp de dem ci julli ji jàkka ji de xettali miskin yi de xettali julli lu ne mu de ko joxe bu weeru koor dee mu dellu ca lam nexoon ñu ne ko wax yow doo julli doo xoor bu weeru koor dikkee nga commencé jullee xoor mu ne weeru koor yàllaa ko ormaal damay ànd ak yàlla ci kim ormaal ma ànd ak moom ormaal ko gannaaw ba mu dee benn waaye gënt gis ko ne ko na nga def ak yàlla mu ne ko dugal na ma ci àjjana ja gën a kowe loolu soo demee ci téere bi ne durutu naasihiina da nga fa fekk xisa bii ma nettali la kon kooku bi mu ànd ak yàlla ci jox weeru koor orma mooy yàllaam yow bëri ya lorot ko ba mu demee àllaaxira beneen ma joos mooy xeet yi nga xam ne dañoo xaju ci yàlla ñetti xaaj lañ bi tudd ma joos bi tudd nasaraan bi tudd yahood bi tudd jullit xaaj yooyu la bi tudd ma joos mooy ñi nga xam ne ñoom safara la ñuy jaamu ne moo de yàlla gëmuñ benn yonent gëmuñ ko bi tudd yahood mooy ñi gëm Muusa weddi yonent burut Muusa ñi tudd nasaraan mooy ñi gëm Insa weddi yonent burut Insa
jullit yi nag ñoom ñoo gëm yonent yàlla Muhammad gëmaale bépp yonent la ko dagg ca Aadama ba Insa ku yàlla yónni rek gëmal nañ la say maqaama taal ci tariixa it nag waxtu wu taalibe demee ba mel noonu yow yaay bokk ca toppam yonent yàlla Muhammad gëm nga sa sëriñ waaye sëriñ bu nekk nag ak la ko yàlla may nangul nga ko donte yaa ngi wéedu ci sa sëriñ waxtu woo xamee ne gëm gi nga gëm sa sëriñ andi na la ngay weddi ab sëriñ de ko kontoor yaa ngi ca kuréelu yahood ya wala yaa ngi ca kuréelu nasaraan ya waxtu woo demee nag ba sa xam-xam bi jaay la nga weddi sëriñ si yëpp yow yaa ngi ci kuréelu majoos majoos boobu nag doomam da lekk ci weeru koor ci kanami jullit mu dóor ko ne ko yow lu tax ngay xotti xormaay ñii or ngay lekk ci seen kanam loolu yàlla gardel ko ba mu bëgg a dee yàlla wax malaaka yi na leen kii dugal leen xolam bi ci jullit l'islam mu tuub dugg ndax mu mën a dugg àjjana parce que bisam booba laa ko bëgg a fay te àjjana moom yonent ci ku gëm yonent yàlla Muhammad rek bi yonent yàlla moo ne cirib ne yàllaa ma yónni ba àdduna tukki ki ko gëm dong moo cay dugg ku ko gëmut sa jëf lu mu rëy rëy ci yàlla lu mu rëy rëy ci àdduna foofu bi forage yeeg maye ton yeeg tabax hôpital yeeg dara boromam sawara la jëm comme gëmut yonent yàlla Muhammad waaye comme gëm na yonent yàlla Muhammad rek bakkaaram yoo bëri mën na koy ñàkkaa lor kon yàlla dugal ko mu xol bi dugg ci lislaam mu dee dugg àjjana benn waaye gént gis ko loolu it booba demee ci drotunaas yi ne lii ma wax la da nga ko fa fekk kon ñooñu kenn ku nekk bi mu joxee lislaam bi mu joxee weeru koor xorma gis nga lam ci jëlee waman yu'azzim hurumaatillaahi fa huwa xayrun lahu loolu la yàlla wax yàlla ne ku fekk yi ma ormaal nga ànd ceeg man ormaal ko def nga loo baax ci yow kon nag loolu dañ leen di xamal fooraayu weeru koor balaa dikk weeru koor faramason la boo jëndee ñaar téeméer xam ñaari junne ndax yonent bi te itam yonent bi lii ngeen def yonent bi Salman Farisi si nee na yonent wax bàyyi moo ko wax ca xutbaab weeru kooram wa ci jumaa xutba weeru koor boo demee da nga fa fekk lii ma wax la mu ne Salman Farisi yi nee na yonent bi daf leen dajale ci bés bi mujj ci ay baraxlu da leen waxtaanal ci weeru koor lam leen wax mooy weeru koor agsi na ba pare weer la wu màgg weer la wu barke mu ne leen laylatul qadri manga ca ci biir weer woowu kooku buñ ci àggee ci waxtaanee ci jamonoom dañ leen waxtaan li ci borom xam-xam yi uute kenn ku nekk ak lam ca wax ak nan la dégg na ba nu mooy demee sufiyanke yi it lan lañ wax ci laylatul qadri suñ ca àggee waaye comme àggaguñ ca dañ leen koy junñi noonu rek yonent ne weer la woo xam ne wii boo ci defee benn bu baax ci naafi la dañ la koy fay ak farata naafi jëf yu baaxee yett yu baax yii la mu am ci lislaam wax ju baax jëf ju baax jikko ju baax ñett yii mooy lislaam benn ci yooyu bu ne dafa am farata xam naafi la mu ne nag su fekkee ne nga xam ne naafi la nga def nga naafi la benn dañ la koy fay ak farata naafi la nag bul dégg na naafi la rek mooy boo sëlmalee tusubaar rakk yaa ngi caay teg wala balaa ngay julli lépp lu baax soo defee lala ca war tegaat ca loola moo de naafi la ndax yàlla tuddee na doom naafi la wa am naa loo Isaaqa Yaquuba naafi la tan Ibrahima ñaan na ma doom may naa ko Isxaaqa tegal ka ci Yaquuba muy naafi la kon naafi la mooy li nga ndollan li nga am boo jullee ba pare teg ci naafi la wala nga ñàkkaa julli ndax yooyu li mooy jëriñ mooy su say julli farata yàqoo naafi la yee ci la ñuy jël àllaaxira rampaleel la su fekkee daan nga naafi la nag say julli farata yee da yàqu ñu cay jël su baaxee rek yow sowe nga sa weeru koor su yàqoo fekk daan nga koor gàtt nga koori gàtt li mag ñi tuddee koori gàtt nga ñu jël ca su fekkee sa asaka yàqu na sarax ya nga daan sadaxe yooyu mooy naafi la te la ñu jël da la ko rampaleel mu ne nag weeru koor boo ci defee benn bu baax ci naafi la dañ la koy fulal mu doolee farata mu ne benn farata nag boo ko jëfee moom dafay taxawaay juróom-ñaar fukki farata kon weeru koor faramason la loo tayal su dikkee rek fexeel jaamu ci yàlla def ca lu baax ndax nga am yu baax yoo bëri yooyu nga dajale ci benn yonent ne weeru xettali la moom weer woowu mu ne weeru muñ la
te pay bàyyi kon bàyyi ma wax ci xutba ba mu ne weeru muñ la te muñ payam mooy àjjana wa jasaawum bi maa sabaroo janaatin loolu alquran moo ko wax bañ muñee fayee naa leen àjjana lu tax mu ne weeru muñ la mooy nit ki ba weeru koor yi dikkagut bu xiifee te xañ yéex a sotti dafay dem xuuti lum defaale ci biit bi ndax mu mën a muñ añ nit ki bu maree te dana dem fu fexe num naanee moo xam la mooy naan léegi nag bi weeru koor dikkee xiif bi métti na waaye xam na ne yàlla moo ne ko ba lekk mu tëye xiif bi xuuti hut lum lekk ku ko may mu ne ko suur naa wala denc ko ba ngoon muñ na muñ googu mu muñ xiif bi moo tax yàlla fayee ko àjjana mooy lan bokk na ca doo xiif doo mar doo rafle doo jaaxle doo xopp doo taadee du yow du say njaboot ca àllaaxira ya nga bokk a dugg àjjana mu ne nag kon weeru muñ la te muñ nga waxal naa la ko mu ne itam nag mu ne ko yonent nee na ku ci daggal aji xoor kaana loo maxfiratan li sunuubihi mu nekk ak njéggalam ci ay bakkaaram maxfiratan la wax xafoor tëggin bi fa ool wus no fa ool day firi njéggal waaye maxfiratan day bu ci gën a dëgër mooy maxfira maxfira soo ko bëgg a xam ak xufraan maxfiratu mooy bolde bu dëgër bi li nga bëgg a toj bolde bi dëgër na yow dëgër nga xiifuloo boo nekk ci mi wax benn yoon rek mu jeex waaye su fekkee ne marto la da nga dóor ay yoon suy toj door a toj ma maxfiratan soo ko bëgg a xam mooy li nga bëgg a sotti te xamoo oto yooyu de sotti ndox su boobaa da nga root ay paan sotti mu door a tooy ama oto yooyu ambulance yooyu buñ agsee sotti rek mu tooy benn yoon maxfiratan mooy loo xam ne soo ko dóoree ci say bàkkaar deseetu la benn bàkkaar yëpp a xëy jeex mu ne nag dogal nit ci weeru koor day tax nga dajeeg maxfira yàlla dóoral la ko ci say bàkkaar yoo amee woon yëpp mu ne buñ la ko dóoralalee dafay tax itam nga xam wa xet raqabati mina naar goreel sa jëmm ji ca safara maanaam jox gi nga jox loolu aji daggal gi nga ko daggal mu ne te nag du wàññi ca kooram nga dara tey da nga xam ca kooram nga moom te du wàññi ci sa koor ci kooram gi dara dañuy dëppul ak firi loolu ci suuf yanke lim ne dañ la dóoral say bakkaat xol maanaam baat xam nga ne nopp bu daggee du tere borom dem loxo bu daggee du tere borom dem tànk bu daggee du tere borom dem waaye baat bu daggee borom jeex na bakkaar itam nag mën nañ lay jéggal waaye fekk li tollu bakkaar ci xol bi ma nga fa su boobaa soo jógee préparé aat bakkaar waaye su fekkee ne loola lañ fa dóor mu mokk jeex na yow bakkaar jeexal nga ci jéggal nañ la li passé te li dikk dootaa ko préparé aat loolu nag mooy maarifatu billaahi buñ ko dóoree ci xol bi ba xol bi mokk kalab bakkaar jeex na te bakkaar dootu dikk loolu nag li koy indi mooy mu ne nga daggal aji xoor ci suuf yanke nag ay maqaama la boo ca am baax na xoor su baat bi li mooy firi mooy al imsaaku bàyyi tëju loolu mooy koor tëj bàyyi nit ñaar ñi baxante diw banaa ko pàcc na yow talante wala ak moom deflante wala ak moom xam ko wax ba nga ba loola kooka daggal na la ci koor diw sàngam dootuma dem këram nga fexe ba mu commencé dafa dem kooku daggal na la koor kon loolu ak daggal koor la beneen dagg koor gi nag mooy maqaam bi nga nekkoon ci yàlla tànn yàlla rek ba tax yu bëri nga sànni yonent yàlla moo ak bagaasam ki la waxtaanal ba nga wàcc si kooku moo la daggal ci koor gi dégg nga xet ko raqabati mina naar goreel baatam safara ay càq la safaraaw gémmiñ dafa am safaraaw tànk dafa am safaraaw loxo dafa am safaraaw baat dafa am safaraaw baat la yàlla di wax ne usoo fa tulloo ilaa sayal jéemi su ma subboo fa jàpp leen ko kotum leen ko ras leen ceen ca baat ba kon xeew googa ñu leen di xeew de xomat loolu safara la te ci baat bi la dugg
xeew googa ñu leen di xeew ca baat ba xeew leen ca daaj ya ca daaji safara ya ba mënuñ fay jot loolu bàkka safaraaw baat la dogal nit ci koor nag dana tax safara yooyu yàlla musal la ca dégg nga de mu ne nag nga xam tiyaaboom da nga am tiyaabooy ci waa ji kooram nga parce que nit ñi wali wilaaye yi ak jàmmukati yàlla yi ñu ngi mel ne xaalis bu tëb juróom mantu génne ci bitig bi lu bu tëb fukk génne wala mu dem uti ay moromam uti ay butti ñaar yu ko jàppale bañ mat fukk wala bu tëb juróom bu ko jàppale ba mat fukk mu door ko fay mën a génne léegi nag su fekkee yow sama xama ci yàlla mi ngi toll ci juróom kii soo ko daggalee koor gi rek te fekk moom mi ngi toll woon ci fukk ñu yóbbu sa koor gi foofa naka noonu su ma la waxee loolu rek nga déggee ci ñaar fukk ak ñaar téeméer kii kooram ñaar fukk la tolloot ki ngay daggal nag kooram ñaar téeméer la tolloot lu la ñaar téeméer damay fa yàlla rek léegi soo ko daggalee da nga am koor googu loolu la yonent bi wax ne nga def ko noonu bi yonent waxee loolu nag saaba yi nag ñun nag du na ñun ñëpp ñoo xam koom-koom ba mën a daggal aji woor mu ne nag ma tiyaaba jooju goo xam ndox doomam tàndarma goo xam soow loo ci jox aji woor taxaw na taxawaayu loola loolu dafa lay xamal ne yàlla nu mu tabee xajjinaam ju rëy jooju dana ko mayee ci lu bëri de lu rëy ni ki julli xoor aji màkka comme ça yi demi noonu waaye dana ko mayee ci loo tuuti aji xoor nga jox ko rek benn tàndarma ñu goree la ci sawara dugal la àjjana loolu baax ak yàlla nga moo demee noonu mu ne nag weeru koor woowu fukki fan yi njëkk ya yërmande la fukki fan yi ci digg bi njéggale la fukki fan yu mujj yi ak ngoreel la loolu la yonent bi wax fukki fan yu njëkk yi yërmande la maanaam kamaaliyatu yàlla gi ci ñetti pays la ko sotti pays yonent bi kaamilun moo gën a mat yonent yëpp suñ dajale woon seen mat ya genn matam gi rek mooy xut bu yëpp suñ dajee Seex Tijaan leen gën a mat kon kamaaliyatu Seexu Tijaan bi ci biir yonent moo daanee mboolem kamaaliyatu awliyaaw yi kamaaliyatu bàyyi gi itam ci biir xaqiqa moo daanee mboolem xutbaaniyatu yi nga xam ne oote nañ ci yàlla moo tax kenn ku ne fukk la tilka asaratun kaamila fukk rek la yàlla wërsul ci lim yi ne dafa mat su ko defee nag kon mu ne pays maqaamam yonent bi boo ci nee sariya julli xoor topp say waajur joxe lu baax day waral yàlla jéggal la parce que yonent bi la moom ma arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina kon mooy maqaam rama waaye maqaamam njéggal mooy maqaamam xutbaaniyatu Seexu Tijaan gi xilaafatu Seexu Tijaan gi moo tax mu wax ne xamul benn xutbu boo xam ne dana taalib yëpp dañ dugg àjjana ak luñ mooy yàlla kenn du leen enquête mu ne xamul kenn ku yàlla may loolu man kenn la ko may mu ne man samay taalibe luñ bëri bakkaat buñ dikkee yomal xiyaam kenn du leen enquête kon kooku mooy payu njëggale mooy fukki yi ci digg bi fukki yu mujj yi mooy cheikhul islam Baye Niass parce que moo di ko goreel baat yi ci safaraaw yi réeree yàlla moo yonent ne ku ci xoyafal sa mam loo kaate ñi nga xélif ci njaam comme loolu amatut nag mu ñu firee ko sa apprenti yi ñu firee ko sa jabar yi ñu firee ko sa taalibe yi soo leen oyafalee ci biir liggéey bi yàlla itam goree la ca safara kon nag loolu dërsu boobu ñu jëlaalee gum ko ba beneen yoon ñu yokk ci yàlla na barke yàlla na jëriñ yàlla na ngeen yokk jumtuwaay yàlla na ngeen doo mag fekki mag ñi ca mag ci barke Baay maa ngi ñaan feebar bi xew lëmbe adduna bi yow yàlla ajjuma ji nga xam ne moom tëj baraxlu te xubbi koore yi maa ngi lay ñaan nga tëj feebar bi xubbi wér xubbi warsak xubbi juboo ci mboolem adduna bi rawatina jullit yi ñaan gii yow yàlla na ñu ko nangul maa ngi dénk nag da leen dénk xoor boo maanuwut loo xoor nit ñi nga koy xooral xam nañu xoor tey sa yoon newut xam nañu xoor suba sa yoon nekkut yow sa koor ge qoo anfusakum wa ahlikum naaran kon gardeel sa jëf ak sa digganteeg yàlla waaye jëfi keneen nga noppi ca bëri na koy xas te yowmal qiyaama moo lay dugal àjjana ndax nga koy defal lu tuuti rek dem ba àllaaxira ñu toppalay bàkkaar ne waaye daal diw sax nga mos nga koy defal nangam baal nañ kere da nga rus de nga kii li ma ko xas yëpp ndekete yoo defal ko lii moo may dugal àjjana si keregee da nga rus balaa loolu nga noppi bëri na koy xas nit fekk moo lay dugal safara soo demee say julli baax say xoor baax sa lépp baax ñu ne loo jote woon a kii ba nga de ko xas
lu mu la defoon nga ne dara man na waa na noppi ci moom nag ak ci jaaral fii sa yëpp yàqu na dugal sa wara soo ko regee da nga réccu balaa lool nga maandu fii ci àdduna sa julli na la doy yonent nee na ni nga mel te xam ne baaxut na la doy ba doo lu ñu tu bon boni keneen wasalaamaaleykum wa rahmatullah